salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokk yi ñu leen nuyuwaat baax di leen siyaare ci gaaw bii di leen baalaq baax di leen tuubal di sàkku ci yéen ñaan njëgalu yàlla ak yërmandeem. waaw wax dëgg yàlla day xam nga tey jàppante bi daa am yeneen beneen façon gars yi dañoo bëgg a bàyyi ba ñu dugg ñu bett leen ginnaaw ndar képp leen kooku mu dañ ko ndar képp waaw kooku moo dañ ko ndar képp def ko noonu mu def waaye yaakaar naa ne fi mu tëdd noonu de naaw mën a xaari unde mënu ko am moom nawet daw nawet dal yaakaar ma da ko nelaw foofu de waaw ay nelaw yaakaar naa ne de dut neex de moo tax nag photo yi mel noonu moom lu mu ñaaw ñaaw tamit di ko génne day baax ndax comme moom toroxal nañ ko mu ne tot noonu rek baax na. waaw xam naa samay arab bi amoon tey ci Riyad mooy sama dirigence bi amoon abordé nañ fa ay points yu am solo 7 points yoo xam ne nii day ñaan yàlla dimbali leen ba ñu mën ko def waaye bu ko defee day révolution bu am solo da am ci àddina bi guerre mondiale te mën na ci juddoo nag ndax liñ fi abordé ci ay points moom am na solo lool waaye nag ñoom moom yaquluuna bi afwaahihim maa laysa fii quluubihim waaw abordé nañ fa ay points am solo li ci ëpp li ci am na yoo xam ne moom damay bàyyee rek su ma noppee ba am jot gën koo leeral waaye lu mel ne def benn créer benn force boo xam ne day ñëw aar bande de Gaza mooy xut ak yooyu boo xam ne Égypte ko jiite bi toppaat tamit arrêté jox pétrole Israël ak réew yi nga xam ñoo koy jàppale yooyu yëpp ay points yu am solo ak génn ci lu mel ne Yaman ak yu mel ne yëpp accord yi ñu accordé bi mooy accord de paix bi ñu amoon Israël fi ñu dindiwaat ko yu mel ne am na yu daal yoo xam ne dama ko bindagul kii ko daal dama ko nu mu tuddateegul ba génn ko daal waaye li am solo daal abordé nañ daal juróom-ñaari points yoo xam ni ñu ko doxalee te may nañ ko ultimatum bu toll ne 48 heures yoo xam ni na génn foofu bu génn foofu nag bañ def coalition boobu moom kon loola moom la ñaan la waaye li am solo daal mooy ñoom seen sommet bi daal sama licence la wax nañu fa wax yu kàddu yu am solo arab yi nag la arab yi ko wax de ñoom ñoo ko wax point yi daal juróom-ñaari point yoo xam daal tënk nañ ko yoo xam daal nee nañ moom loolu moom ñëpp ñoo ci àndaloon ne waaw li toppaat mooy lépp loo xam émirat mën na ko di nu mu tuddati ñoo xam ni ñu ko waxee noonu mooy di xët seen kii bi seen wàllu système kii bi daal technologie bi seen wàllu jokkookaay yooyu di ko mercenaire yooyu noonu def daal mooy ñi xam ñooy sàcc ay contact sàcc ay jaxase ay image ak yooyu daal mercenaire yooyu daal ñu koy defee émirat tamit sant nañ ko lu ci moom def ko waaye émirat nag bi ñu ko waxee jaaxal na ma ndax moom Israël moo ñëw ko ndey ak bàyyi waaw nekk ay cheikh waxuma ne bokk ndey baay yëpp ci waaye ay cheikh lañ moo tax nag foo xoo naa fi am tiit waaye daal abordé nañ fi daal ay points yoo xam yu am solo la léegi nag ñuy xool nag fan la wanante di mujj ak gëtam. waaw loolu mooy soldat Israël yi nga xam ne dañuy daw làqtu bande Gaza ngir bañ a xeex ngir bañ a dee waaye nag bi leen soldat yi jàppee tamit gis nga dañ leen di teg ay daan ñoom ñooy dañuy daw dañuy moom duñ dem foofu mukk di fa dee ñu doon def ay kuréel di daw bëgg a génn bande Gaza loolu nag lu gaa yi nëbbu la waaw ñu doon daw de waaw vidéo boobu nag ni ñu waxee dañ ne may tay la man nag du ma xam tay la wala du tay waaye liñ indi la laay mën a wax waaye daa fekkee niñ ko waxee noonu la demee dana doy waar lool baaxoñ moom ku ne xam ne yàgg naa am doomu aadama ay yëf te barab bu muy nekk dara nga fa baaxoñ ni ñu waxee nag fii Amérique baaxoñ dañ faa ñëw tey bëri fa lool comme nii mu demee nii loolu nag man ay montage ak lu montage ak yooyu moom amuñ xam-xam waaye nag ku ci am xam-xam day yaay xam ku ne daal Kamatra daal mii noonu baaxoo ñu nag ñoo fi bëri lool te ak sab yi ñuy sab ak nañuy def ci jaww jeeg yooyu te ni nga ko wanee nii koo xool te am ci xam-xam rek ba ñu ko mënee dimbaliwaat nga dimbaliñ ci ñu xam waaw baaxoo ñu bëree ñoo nekk Amérique tey jii nekk asamaan sa mel ne kuy défilé militaire ak mbiri defi ni xoromu daal moo tax waa ji vidéo mi ngi booleeg fa ba'atha Allaahu ghuraaban yabhasu fil ardi liyuriyahu kayfa yuwaari sawta axiihi mi ngi booleeg aaya boobee doon wax ci xew-xew bi njëkk am ci àddina doon xew-xew boo xam nii bàkkaar bi gën a mag ci àddina bokk na bàkkaar yi gën a mag te njëkk ko def ci àddina muy rey nit mooy Xaabil ak Haabil loolu ba Xaabil reyee mbokkam Haabil
te yéen ko lu yàgg dem xamul nu koy def gis baa xam ne tamit di ko wan ni ñuy suulee bi ma xaaja su an akuna misla do xaraab mooy loola moo tax na baaxoñ moom dañ ne la fépp fu muy balal dem rek dara nga fa baaxoñ kon nag baaxoñ yi fekkee dañoo nii la demee nii ci Amérique moom ah da moom nañ xool rek ba xam qu'est-ce qu'il y a lu xew lan la waaw xibaar nan li de moom day am yoo xam moom da ko gis ni ko gisee da nga koy bàyyee nit ñi ñu commentaire ko nan ku ne sa commentaire bopp mooy Wael Daouda mooy correspondant Al Jazeera boobu nga xam moo nekk bande Gaza te noor ba moom mii lañ bombardé woon këram rey soxnaam ak doomam ju góor doomam jigéen ak beneen famille leneen ci ay famille ay sëtam ak yu kenn xamut wax yàlla ba tey jii nag ñi leen wiise fa ñu nekk ñu leen fa wiise moo tax nag moom mu ne nag ah kon nag nii la dina demee nag daanaka Sénégal àddina mu di seetu fi dara mu ne na ju gàddaay nag jóge ca noor ba dem ci sud ba kooku mooy Wael Daouda te moom keroog bi ñu defee loolu këram bu mu xëyee suba daa jëlaat ay jumtukaayam dem na day àggal liggéey bi daa ne moom paas boobu moom wëlbati na ko ginnaaw waaye comme mi ngi liggéey boo xam ba extraordinaire la temps it teewul dañ koy wiise ba tey te man nag guerre bi mu tàmbalee ba tey maa ngi koy topp waaye dégguma benn journaliste boo xam ni anglophone la wala ab français la wala américain la bu ñu rey dégguma ko de ah wax dëgg yàlla kon nag te liñ fa rey ci ay journalistes yoo xam ni nag ci monde arabe la mën na 26 wala ëpp loolu kon nag bu fekkee ñoom li ñuy def teyuñ ko moom ñoo ko tey ndax wala américains yi bëri nañ fa lool New York Times ak ay CNN ak ABC ak journal boo xam daal am nañ fa ay correspondant waaye dégguma kenn na kuñ fa rey kon nag Wael Daouda mi wax dëgg yàlla nag moom ak gàddaayam waarut lay waasian sa gàddaay mu jënd sëkk ndax ay baadoo la ko seqal ñoo xam ne nii moom kun naa naxuddu min al asrar ñu day te ñi gën a yées lañ leen jàpp ñu gën a yées daal lañ leen boole kun naa naxuddu min al asrar waaw rëbb mi leen yàlla rëbboon nag ngir seen mën a firi seen mën a firi kóolóore ak seen xol yooyee dañ ci bëgg a boole ñëpp nag fa bimaa naqdihim miisaaqahum la'annaahum rëbb moomee nag alaa la'natullaahi alal zaalimiina alaa la'natullaahi alal zaalimiina waaw allaziina yasudduuna an sabiilillaahi yabghuunahaa iwajaa waaw la'annaahum wa ja'alnaa quluubahum qaasiyah ñoom na rëbb moom nag lañ bëgg a boole ci ñëpp nag moo tax Wael Daouda sa yoon jàmm imsi wala tax sa darar sa liggéey rafet na nekk ci terrain bi ñi boom sa soxna boom sa doom ju góor boom sa doom ju jigéen boom sa yeneen famille nga xëyaat suba nekkaat ci terrain bi liggéey di continuer sa métier ah ñu rey sa yeneen mbokk journaliste yoo xam ni ay jullit lañ te benn américain réuñ ko kon nag am nga droit nag ci jóge foofee dem faneen waaw te xam ne inna laa maanaa ok